xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Moussa Diallo di directeur de l'inspection bu agence de régulation pharmaceutique ARP di ko jëloon responsabilité mi daal di wax manquement yi nga xam ne moom la fekkoon ci usine bi ñu dippee Softcare li ni mel ba tey moo ngi continuer di jur akub jàppante bu jaar ci diggante moom ak directeur général am di ki nga xam ne moom moo ko sut IRC si biir ARP si li ni mel kii di Moussa Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ginnaaw ba mu demee daal di saytu usine bi ñu dippee Softcare ba war a daal di amal rapport am ne si la ko DGM bi daal di waaxu daal di jël akub rapport bu bon di bëggoon a soutenir entreprise chinoise bi ñu dippee Softcare nee nag moom xamul lu sabab directeur général am daal di amal li ni mel waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne bañ xëyee ca lendemain bi la daal di fësal moom ak groupe am akub rapport bi nga xam ne moom mooy daal di firndeel lépp lu amoon ci biir usine boobee de Softcare te ne li ni mel ba mu ko daan amal askanu réewu Sénégal moom moo sababoon mu daal di koy amal ndax ne du daal di gis loo xam ne lu bon la ci askanu réewu Sénégal mën a dem ba gàllankoor seen wér-gu-yaram muy daal di nëpp-nëppal wala muy am ku muy daal di aar ne li ni mel fu mu mënti daal di am wala fu mu ko mënta fekkee da koy jël daal di koy fësal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne directeur général am loolee mu amaloon faute bu garaaw la te ne si li ni mel bu fekkee ne autorités yu bees yi nekk ci bopp réew mi dañaa oote jubal jubanti lu leen war moom mooy ñu daal di tekki nombal tànku directeur général bu l'agence de régulation pharmaceutique ndax ne kookee lim daal di amal directeur général bu baax buy soucié wu ci askanam du ko daal di amal donc ne lu leer ba am nag moom mooy que ne sëgëm moom daal dinay amam liggéeyam comme il faut buñ ko fa bàyyee directeur bi dina ko daal di tëbal waaye ne bu fekkee ne état bi day daal di oote ci jubal jubanti bi nga xam ne moom la daal di au Sénégalais yi ne directeur général am waru faa daal di toog ndax ne kookee manquement grave la daal di amal jëmale ko ci nombal tànk bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk te mu war a daal di sàmmanteeg wér-gu-yaramu askanu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.